xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Ndeysaan mi ngi noonu Diène bu Déggoo Ada Fass Senior Diamaguène ak Yeumbeul la combat bu doy waar ndeysaan derby la ci ñaari xale yi combat spécial de la soirée bokki Jàmmaarloo TV live en direct fi la xewe ci arène nationale Ada Fass Senior Siteu bu 205 moo ko indi waaye Diène bu Déggoo Modou Feugeula moo ko indi di leen fàttali Modou Feugeula Siteu bu 205 bëre nañ fii ci arène nationale Modou Feugeula daan ko Ada Fass mi ngi noonu ngeen jàkkaarloo na la Diène bu Déggoo moo nu wan ginnaaw. combat spécial bi combat bu doy waar la combat bu doy waar ci ñaari xale yi Ada Fass Abdourahmane Serigne bu mag bi moo ko indi borom jaan gi ndeysaan tey moo ko indi ak Mame Cheikh. waaye di leen fàttali Diender production taxawal na combat bu doy waar diggante Cheikh Super Diamono vite fait ndeysaan la combat phénomène la. non combat ak xale la combat jinne la ku xef doo gis jël bi. ku xef doo gis jël bi Souleymane Sànq nee na ma Ada Fass bi mooy première saison mi ngi soog a dugg ci lamb. waaw bi ngi door a dugg ci lamb ba pare spécial ba pare mobiliser. mobiliser mbooloo bu bari. ndeysaan mais di la fàttali xale bi yaakaaru lamb la de. waaye di fàttali mbokk internet yi Diender production taxawal na Cheikh Super Diamono vite fait. Cheikh Super Diamono vite fait. waaw loolu taxaw na fii la am ci arène nationale le 24 mai. loolu combat Diender le 24 mai at bi sifflé na Ada Fass Diène bu Déggoo Ada attention Ada jël na ko Ada laa ilaaha illallah Ada Fass Diène bu Déggoo ndeysaan Ada ngi dox ci kawam Diène mi ngi arrière waa Diène lan lay arrière Mbaye Babacar Diène xanaa daa am lu mu gis Ada Fass laa ilaaha illallah Diène bu Déggoo Ada Fass attention lan moo xew Ada Fass Diène bu Déggoo laa ilaaha illallah kenn daanu Ada Fass Diène bu Déggoo dañ sifle waat Babacar lamb xale nay leer dañ sifle ñu bëre ñoom ñaar ñëpp a wàcc ci suuf ñoom ñaar ñëpp a wàcc at bi sifle waat na lii laa d'accord combat xale day leer lii laa d'accord mais Ada Fass defal ndànk bul bëree spectacle Diène champion la Ada koy doon Ada Fass ba Ada Fass Diène bu Déggoo ñaari xale yaa ngi bëre Ada d'accord uma ngay rocc sa loxo de d'accord uma ngay rocc sa loxo Ada Fass Diène bu Déggoo Ada jàppal moo gën a wóor ndeysaan xoolal Diène li muy bëre xoolal Diène bu Déggoo li muy bëre waaye kot suba jëlal kot su bi toogul taxawul kot su sa door toogul taxawul ñaari xale yi bëre nañ Babacar mbokki Jàmmaarloo TV Ndiaga Star ngeen di am ci waxukaay bi mbokk yaay réew mi doomu Kër Massar bi ndeysaan partagé leen aimé commentaire combat bu doy waar Diène bu Déggoo Ada Fass dafa liggéey dafa ndànk woy la na ko Ada Fass daan na ko Ada Fass daan na ko
Ada Fass daan na ko jël bu rëy. Fallou yëf ya départ na de grand combat ba. mu ngi noonu arbitre baa ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ laaj na Fils de Lirou laaj Seck Ndanane xoolal ni muy soufflé ak a jantal arbitre bi soufflé na Ndiaga Sarr. waaye Fallou ngi noonu. ndeysaan tey di dimanche 20 avril 2025 fii ci arène nationale journée Djibson production kooku moom moo ubbi woon saison bi si le 13 octobre 2024 tey moom moo ñëwaat tey jii ci le 25 avril ci le 20 avril 2025 fii ci arène nationale Ndiaga Sarr. gis nga jël na ko. Fils de Lirou Seck Ndanane lay lalla. Fallou yëf ya départ na de grand combat ba. mu ngi noonu arbitre baa ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ laaj na Fils de Lirou laaj Seck Ndanane xoolal ni muy soufflé ak a jantal arbitre bi soufflé na Ndiaga Sarr. waaye Fallou ngi noonu. ndeysaan tey di dimanche 20 avril 2025 fii ci arène nationale journée Djibson production kooku moom moo ubbi woon saison bi si le 13 octobre 2024 tey moom moo ñëwaat tey jii ci le 25 avril ci le 20 avril 2025 fii ci arène nationale Ndiaga Sarr. gis nga jël na ko. Fils de Lirou Seck Ndanane lay lalla. Fallou yëf ya départ na de grand combat ba. mu ngi noonu arbitre baa ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ laaj na Fils de Lirou laaj Seck Ndanane xoolal ni muy soufflé ak a jantal arbitre bi soufflé na Ndiaga Sarr. waaye Fallou ngi noonu. ndeysaan tey di dimanche 20 avril 2025 fii ci arène nationale journée Djibson production kooku moom moo ubbi woon saison bi si le 13 octobre 2024 tey moom moo ñëwaat tey jii ci le 25 avril ci le 20 avril 2025 fii ci arène nationale Ndiaga Sarr. gis nga jël na ko. Fils de Lirou Seck Ndanane lay lalla. ndeysaan madame Mbacke ngi noonu ànd ak délégation bu doy waar waa Kër Massar Alaaji Paate responsable politique la di jàppale jeunesse yi groupement famille social naka noonu moom lañ tuddee tey bis bi ndeysaan grand combat bi muy lu am solo. jërëjëf Pape Samba bi nga xam ne di Serigne Modou leen génnee adduna lépp ñu jël ko teg ko sa loxo nga di ko doxal waaye jërëjëf ki nga xam ne mooy chef Ndoye muy ménager général waaye jërëjëf ki nga xam ne yëpp mooy Pape Seras. waaw madame Mbacke actrice de développement la ca Kër Massar waaye tamit di yëngu ci politique bu baax ànd ak sama naataango jigéen ñi dëgg yàlla di def ci développement bu baax a baax waaye tamit di wax ne rek ci élection yi ñu ci bu baax a baax lépp loo xam ne am nañ ko rek nag alaay ndax ñu ci def ci fépp ci yëngu ci def ndax dañoo bëgg jigéen ñi am seen autonomisation. ci xeexe nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw.